Le sport est bon pour la santé. Dee leen entraînement, dee leen dawi. Kii kan la. Dee leen dawi mais bu leen dugg ci àll bi wóorul. Kii kan la Laye Guezman. Na nga def. lu ci sa yoon. baal ma. Flouin kii du yow kii du man. kii du man de yow la mais du man. léegi sax garaawul dama lay rey. gas ba mu xóot tëmbal la si biir suul la. yow sax dama lay rey. sama peel bi fu ma ko tegati sax. hey taxawal foo jëm. kay taxaw yàlla na dee. su ma la jàppee sa bopp bi lay dagg yow. waa nijaay yow foo jëmati nii ba sol sa kilote bu gàtt bi. Dumbe ma jolie femme. entraînement laa jëm. waa booy dem entraînement doo sol lu yiw nga sol sa kilote bu gàtt bi mel ni xale bu ndaw. Dumbe man je suis un jeune homme duma paa de kanamu paa laa yor mais sama yaramu jeune la. chaque jour ma wax la ko man 20 ans laa am. moo xool ko mu naan 20 ans yeelu sew yi. yéel nag. mais Ndumbe yow da ngaa soxor est-ce que xam nga ni avant maa nekk attaquant man latéral laa woon latéral gauche est-ce que xam nga Roberto Carlos borom mole yi ngand yi borom mole pain au lait yi. yow dama sa yoon man du ma sonal nga mel ni kuy nappi jën nii. su ma nappee jën indi ko nga togg ko ceebu jën bu weex bu am suul ak bëgëj dem naa sama yoon je vais à l'entraînement. troisième âge bi nañuy dawi le sport est bon pour la santé. rythme bi laa koy maintien rek am dara la très bien am dara très bien am dara très bien. le sport est bon pour la santé dee leen entraînement dee leen dawi. kii kan la. dee leen dawi mais bu leen dugg ci àll bi wóorul. kii kan la Laye Guezman. na nga def. lu ci sa yoon. baal ma. Flouin kii du yow kii du man. kii du man de yow la mais du man. na nga def Laye. laajuma la. waa baal ma. xool ko mu naan bal ma ak ndel bi di mel ni paq naajo. Laye Guezman man nag sa moromu baay la bul ma xas. bàyyil di ma wax Laye Guezman laa la wax. nee ma tonton laay may dégg. ngay sama moromu doom ma lay wax tonton. léegi sax garaawul dama lay rey. gas ba mu xóot tëmbal la si biir suul la. waa kon tonton laay. yow sax dama lay rey. sama peel bi fu ma ko tegati sax. hey taxawal foo jëm. kay taxaw yàlla na dee. su ma la jàppee sa bopp bi lay dagg yow. je ne mourirai pas et laissez les ceebu jën derrière moi. xew-xew amatina de xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen